إذ قال يوسف لأبيه يا أبت assalaamu aleykum wa rahmatullah. waa jàkka ji ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq te di leen baal xaq di ñaan yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. ñu ñëwaat rek di sofaat fi nga xamante ni foofu la ñu yemoon ci waxtaanu koor. mu mel ni ki rek waxoon nañ sart yi nga xamante ni moo tax koor gi wér. waaw ñaari moom dëppoo nañ ci foog mu am koor gi mën a wér, benn bi wuute am na ci. ñaari moo di jamono ji, mooy jamono ji nga xamante ni ci la ñuy woore. jamono ji nag day séddale ko ci ñaar, mooy jamono ji koor gi di ware, mooy weer wi nga xamante ni moom lañ nekk muy shahru ramadan. weer woowu nag ci weeru lislaam moom boo dee tàmbalee ci njëlbeen la te mooy tamxarit ñu koy wax muharram, boo agsee ci ramadan moom mooy juróom-ñeenteelu weer wi. soo tàmbalee muharram, safar, rabiu awal, rabiu saani, jumaada awal, jumaada saani, rajab, shaaban, ramadan mooy juróom-ñeenteelu weer wi. ci weer woowu nag ci lañ farataal woor weeru koor. kon weneen weer woo jël woor ko jàpp ni moom mooy weeru koor, weer woowu nga woor ga du wér, foog ramadan dikk weeru koor bi ak woor gi ngay woor doo ko wér. charte bu njëkk bi mooy loolu. kon loolu li muy tekki moo di boo wooree la jiitu weer wi koor gi wérul, soo wooree après weer wi tamit koor gi wérul. moo tax weer yi nag moom du paase ñaar fukki fan ak juróom-ñeent. weeru l'islam bi du ko paase. bokkul ak jant wi nga xamante ni dañuy calculer ci jant wi, le soleil fixe lañ wax, ñoom dafa fixe. ñoom date yi du changé, mais weeru koor ak weer yeneen yi nga xamante ni mooy weeru l'islam dafay changé. léeg-léeg mu nekk ñaar fukk ak juróom-ñeent, léeg-léeg mu nekk fanweer. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ash-shahru 29 laylatan, ash-shahru 29 laylatan. weer daal ñaar fukki fan ak juróom-ñeent la, ñaar fukki guddi ak juróom-ñeent la. mu ne nag fala tasuumu bu leen woor xataa tarawal lu dul da ngeen koo gis. waaw bu leen woor mukk lu dul da ngeen a gis weer wi. fa in xumma, bu fekkee ni nag muuru na ba gisu leen weer wi nag, waaw fa in xumma aleykum, su fekkee ni muuru na ba gisu leen weer bi, mu ni nag fa akmilu iddata salaasin, na ngeen mottali fanweer. maanaam shaaban bi da ngeen koy def fanweer, daal di koy mottali doog a dugg ci koor gi, weer wi dikk. kon noonu la ñuy séentoo weer. léegi nag su kenn ñëwee ni la gis naa weer wi, mën nga ci dëgg. kenn ko maandu mën nga ci dëgg woor. su fekkee ni da nga jëfandikoo ci ñenn borom xam-xam yi, mais su fekkee ni yenn borom xam-xam yi yu mel ni ki ngiru imam Malik dañu wax ni moom sax weeru koor moom ni gis nañu weer wi du sax mukk lu dul ci ñaar yoo xam ne ñaar way maandu lañ. waaw yooyu yëpp nag am na fu ñu sukkandiku. waaw kee ñee wax lee dañu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na benn arabi yu bu mës a ñëw ni ko gis naa weer wi. ba mu ñëwee mu ne ko ndax gëm nga yàlla ak yonenteem, mu ne ko waaw. mu ne ko mu ne Bilaal kon jéebaaneel nga wax ni suba danañ woor ko. ñooñu foofu lañ dëgg wax ni moom kenn nit bu ñëwee te maanu
nekk jullit maanu mën nañoo dëgg ci moom woor mën nañoo sukkandiku ci moom woor. ñi wax ni ñaari way maandu ñooy tax ñu mën a woor ñooñu dañ ko aj ci buntu shahada. waaw te shahada ñaar moo cay doy moo tax imam Malik ngir imam Malik ñaari way maandu la wax boo demee ci Xalil loolu la indi yasbutu ramadana bi kamali sha'ban aw bi ru'yatil adlayni moom la indi. waaw yasbutu ramadana bi kamali sha'bana aw bi ru'yatil adlayni. kon ñaari way maandu foog ñu gis ñu doog a mën a wax ni danañ mën a woor wala mbooloo moo xam ne mbooloo mustafida la mbooloo moo xam ne ku nekk daa jóge foo xam ni bokkuñ fu ñu jóge ñu ñëw kenn ku nekk ni gis na weer wi te ëpp na ñaar ëpp ñett boobaa ñu sukkandiku ni ñun kat mën nañoo woor ci mbooloo mi wax ndax ñii mënuñoo bokkandoo wax lu dul dëgg ñu sukkandiku ci ñoom woor. kon noonu lay weer bi noonu lañ ciy tàbbee naka noonu bu demee ba wari jote tamit noonu lañ ci séentoo bu ñuy séentu tamit dañuy séentu ba gis weer bi doog a wori. waaw noonu lay dikkee su ko defee nag bu ñu gisee weer bi ci la ñuy soog a dugg ci weer wi doog a yéene. waaw doog a yéene boobu mooy sart ñetteel bi moom laa lay wax ne dañ cee wuute. kon sart bu njëkk bi foog weer wi ñëw koor gi doog a war mu des nag beneen sart bi mooy timing bi mooy heure bi nga xamante ni ci la ñuy woor ci la woor gi di amee diggante bi ban temps la. waaw temps bi nga xamante ni ci la ñuy woore ban temps la bokkul ak weer wi nga xamante ni ci la ñuy woor temps bi ak weer wi. waaw loolu mooy ñaari différent bi. temps bi nga xamante ni moom la ñuy woore moo di fi fajar gi di xare ba fi jant bi di sowe diggante boobu ci la ñuy bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi lépp loo xam ni bànneex la lu mel ni ko joteeg soxna yi diggante boobu mooy timing bi. suñu demee ba jant bi so nag lépp loo xam ni daganoon na la ci araamoon na la ci bëccëg gi ñu tere woon la ko dafa lay dagan ci guddi gi. moo tax ñu ni weeru koor matul weer ndax guddi yi bokk ci. waaw weeru koor matul weer ndax guddi yi bokk ci. bëccëg yi la ñuy woor mais duñu woor guddi yi. moo tax fa man sahida minkumu shahra falyasumhu ku fekk weer wi na woor weer wi loolu loo ciy déggee moo di bëccëg yi la ñuy woor mais guddi yi kenn du